Waningaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim Cheikh bi fi indi fii si réew mi. waaw Cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo fajoon. kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. li ma la wax nii jam li ma la wax nii. li ma la wax nii. waaw dama la wax tuuti li ma la wax nii dina waxuma la yow de du laal ñi nekk ci WhatsApp bi la ponkali sax dinañ génn wax te dinañ ma jël suuf te barke Mame Serap Fall maa la ko wax te li ma la wax nii ñoom ci boppam laa dinañ bu dee ponkali yi nga xam ne si ñoo ngi ci sa Ama Baldé dinañ dugg sama compte te dinañ ma lii te li ma la wax nii. déggoon ma la wax ndaw laa la waaye li ma la wax nii laa la wax. te après ngay du la ñuy doog a xam du ma ci ko comprendre na. sa waay yow nag jam dinaa jël wan la dinaa la envoyé audio yi te su ma la koy envoyé tamit dama lay wax na la tamit bu après lamb ji ba pare laa la koy envoyé. te bëgguma tamit mu lu dem. kii bu lamb ji dinaa findi lu waaye waxoon na ci dellu léegi Sa Touba. di nga duma ñu bëri su lamb ji passé ñii nii yow jam ñii nii koo si fëgg léegi mu ne la kookan la koo si fëgg dikku guddi mu ne la kookan la. man du ma sëriñ de non Mambay li ma sëriñ wax Mambay waaw Jamaïcain man waxewuma pouvoir waxewuma bakkan duma sëriñ wootewuma wilaya uma daraja uma dara man nee naa la daraja rek bu ma fa xel comme rek bu ma fa jógee dafa yàgg. waaw te barki Seexul Xadim man ni ma wàcc ndooroon alxuraan ñëpp booy waa daal ko doo séegi lépp ñëpp a ngi ñaan man ñaan ak seet du samay affaire mais seet du ñaan man ngaa seet gis mais def mu jàpp te la. non te waaw. jaa ngi dig moom lu leer nañ. waaw mais xam nga boo gisee ma wax loolu kii dafa wax benn paat fa mu wax noonu ne ca paa bi dem naa fa barki leeru alxuraanul karim tundi Sénégal yi gisuma dëkk bu ma ci dem tundi Sénégal ba Sénégal gii daj. waaw noonu laa ko defee ci tundi Mali yi ba Côte d'Ivoire Burkina Faso ak Nigéria. waaw. gis nit yomb na waaye jàpp nit moo jafe. waaw wér na. te ma wax la fii tey pël a gën a naqaree jàpp ci gàllaaj fuuf ci njaago parce que njaago dafay jëfandikoo loo xam ne pël du ko jëfandikoo. waaw. xanaa xam moom mbaam xuux day am na gàllaaj yu muy toj yàppam donc waxuma la ak sawam waxuma la ak ay neefareem mais yàpp mbaam xuux kese am na gàllaaj yoo xam ne boo ko yoroon boo lekkee yàpp mbaam xuux gàllaaj bi toj. waaw bu fekkee lii may wax ni bu dee moom xam na dara ci sëriñ wala xam na dara ci bind xaatim wala ci leneen wala kon moom gàllaaj gi ñun lay jëfandikoo loolu lu ne mën naa ne. mais li mu wax noonu fi mu bëgg a teg làmb ji ay affaire diw sëriñ diw nee na ma galaaj ji jox naa ko même waa kër Ama bu ñu fa demoon am na loo xam ne boo ko defoon tey laa la fa de ci nit
toqental ga mu takk bu mu juddoo ba gàllaaj gi mujj takk démb day toj waaye ci kaw ku dul jàpp boo mënoo cee jàpp koo xam ne chaque jour day yendoom jàpp di ko fanaanoo dëgg la te loolu jërul waa kër Ama Baldé di ñëw jërul waa kër Franc di ñëw am na loo xam ne soo ko defoon nit rek muy koo xam ne du saxoo am jàpp wala muy lekkee càmmoñ toqental ga mu takk lay njëkk a toj ba lim takk démb làmb ji du làmb ñaan nee naa la làmb ji àtte ardo du ci am insha allahu rabbi dagg ko ba mu baax nga denc ko nee naa la làmb ji fi ko arbitre bi soufflé fi lay jeexee daw du ci am arrêté combat bi du ci am jël ba am ñu naan dem leen xool VAR du am tey Touba gii boo fi dikkee bari na ñoo xam ne mën naa jàpp sa loxo yóbbu leen ko ne bu la seetal saa booba léegi waxoo woon Fallou moo ñëw wokk fii xesan saa nga dëggal sa bopp ne lu mën a xew Ama Baldé mooy daan faaw ñeneen dinañ wax combat bi Franc du daan boo dikkee Jamaïcain boo dëkkee Saloum ma jógee yow Nioro ñu jël tali bu bees bi nga xamante ni nii ndaama la yem ñu jaar Daaru Salaam lañu njëkk a jaar dàgga waxuma tàgga Balla de dàgga Seko jaar Touba Saloum def ndaama def màkk kër Abdou Xacca def siin def Daaru Wanaar waaw seen mar damel Daaru Wanaar ba ñu jàdd ci ruqu mel ni ku xaw a jëm yoonu njaaw bàmbali ma am fu ma la dugal boo xamee kama lay wax xaw ma nag ku xam Saalum boo xamee kama lay wax foofu am na kër njàngaan boo yore numéro am woo ko ne ko loolu tam moom lu leer naa ñi la lay wax seet ba gis liy xew yomb na waaye nooy def ba liy xew tuxu moo jafe ndax am na wanaar ak boo am na wanaar ñaari wanaar la Daaru Wanaar bu ndaw boo jëlee sa loxo Sa Touba dem Maabo ak wanaar bu ndaw wanaar dëkk mu so Aliou Cissé jam Sa Touba man defeewu ma leen de waaye leen da laa bëgg nga xam ko man de sëriñ si ñu bëri ñi nga xam ne nii maa ngi leen di gis ci tog yi Sa Touba jaxase nga sama bopp bi tambayaani ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh